salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitti réew mi da leen jot li nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha muy sun kilifa nun taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Sëñ Mountakha mi ngi leen di sant di leen gërëm fan yi dégg ngeen jot le woon na fi ndigal ngir ñu jàng alxuraan sëriñ Mamor jotli ko ci àdduna sëpp ñu jàng alxuraan dellu ci suñu borom jàngi xasida tuub gën a ñaan suñu borom yërmandeem gën ko ñaan mu jëlee fi mbas mi. ginnaaw bi mu yónni sëriñ Basiru moom sëriñ Abdou Khadir ngir mu ñu fàttaliwaat ñëpp bokki jullit yëpp bokki dëkkandooy Sénégal yëpp ci ñu gën a wattandiku rek ngir lii fi suñu borom andi buñ gënee wattandiku te gën a ñaan suñu borom mën na ko fee jëlee ci yërmandeem waaye wattandiku it daa bokk ci jaamu yàlla loolu sëriñ Basiir waxoon na ci lam ci doon wax. tey nag sëñ bi yónni waat nu lim nu yónni it ci moog yónnent yooyu rek ñoo bokk lépp ci liggéey bi rek lay dellu ak nuy gën a rafetal doxeenu liggéey bi ak nuñ koy gën a àndandoo ba nga xam ne leen lu ci nekk danañ ko jaarale ci yoon boobu war a jaar lépp mën a yomb lépp mën a rafet. sëñ bi nag gis ne ginnaaw wéradi gi demee na nii ba tax njiitu réew mi waxaat ne nañ am barab yi mu gën a méttee nañ wattandikuwaat téye war seeni tànk bu guddee te muy région Dakar ak région Thiès kon sëriñ bi nag nu itam danay bàyyi xel rek ci lépp luy gën a rafetal doxin yi lépp te sëriñ bi it ni mu koy mu jëlee moom day wax ne lépp jàmm bindee fi rek la bëgg lépp lu tax ji bindee fi am jàmm lépp lu fi jëlee mbas mi loolee ma nga ca di ñaan boroomam ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu jëlee ko fi waaye di digle nag ñuy wattande ko rek ni mu ko daan waxee dellu ci suñu borom ndax wattandiku doole ci wattandiku boobaa ci jaamu yàlla lay bokk. wattandiku nag mooy ñi nga xam ne ñooy ŋànk mbirum saayir si waat mbirum waa kër docteur yi ŋànk mbirum wér-gi-yaram yi lañ seet ba ne lii mooy may jàmm ñu wax ko seen kilifa yi ki jiite réew mi wax ko dañuy bàyyi xel ci loola. moo tax sëñ bi waxoon ne mbooloo yi nga xam ne dañ daan ñëw di siyaare si di andi ay daayira ak lu ñu demee ma bëggoon loolu ñu dakkal ko ab diir rek te ñaan lépp daal di woyof bañ mën caa delluwaat. mu ne daa bëgg ajuma ginnaaw suba ji di le 8 ba ajuma ji delsi di 15 delsiwaat di 22 ñaari ay bis yooyu ñu dakkal ko daayira yi ba mu lépp gën a dal ñu tàmbalee 8 ba le 22. kon képp koo xam ne yaa ngi yorub daayira te doon waaj di bëgg a ñëw xam ne sëriñ bi nee na nañ noppalu diggante boobu ba ñu weesu ñaari ay simis ñu ñaan suñu borom mu woyofal ko bu woyofee rek ñu ma dellu ci liggéey ba ndax xam na ne liggéey boobu mooy seen yitte mooy yitte moom itam daje gi ngeen di dajale addi sëriñ Tuubaa di ko yët sëriñ Tuubaa moom it mu leen ko dellu ci liggéey bi sëriñ Tuubaa loolu yéen yi ngeen ci am yéen ak yéen a jëm ci am moom kenn ku nekk xam na ne la ci yéene yi daje mooy ñu mën a wéyal liggéey ba kon sëñ bu ne nañ ko noppal ay fan bëgg nu mu gën a baaxe rek bëgg nu mu gën a rafete rek bëggit nu ca ñëpp mën a jaare ci yoon woo xam ne moo nuy may jàmm nun ñëpp loolu rek la sëñ bëgg kon nañ ko dégg noonu te jàppe ko noonu ku yoroon ab daayira daan ñëw nañ ko daan defee rek mën na ñëw noonu mu ñëw ko fekk ñaari ay bis waaye ñaari ay bis yi jeexee balaa kenn ñëw nga téléphoné waat ne numéro yi jiite yëpp am nañ ko buñ téléphoné waatee la sëriñ bi wax ne ci la ñuy jaar boobaa danañ ko wax ñëpp jaar ci waaye amulee ajuma 8 ji daal ba ajuma 22 daal nañ noppalu dal te déglu ndigal te ni bokk nag ñu ko waxee woon rek di dal suñu borom di ñaan rek te ñaan gi moom moo ciy jiitu suñu borom waaye mbas mi jëlal ko fi def fi jàmm ba kenn ku ne nga bëgg a doxee
sa digg sa borom sa digg sëriñ bi nga mën koo doxe noona te doo am benn gàllankoor bu lay gàllankoor ci saahir ak ci baatin loolu rek la yéene ñëpp ak kenn ku ne nga àggale si yéene yàlla na ko sëriñ Tuubaa nangul sëriñ Tuubaa sun day gàttal na ko taw feexam sun lépp yomb sun lépp yéwén sun lépp barkeel noo ànd liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp delluwaat suñu borom di sàkku ngërëmul suñu borom ak ndimbalam ak yërmande jërë ngeen jëf loolu la sëñ bi santaane woon ñoo ko ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu